sëñ Aliou Cissé ñoo ngi si at wér tey sant tey gërëm ñuy fas yéene rek bon wax li nga xamante ni moom mooy suñu gis-gis ci bis bi man personnellement ci suma gis-gis ak ni ko yàlla exposé ci alxuraan mu mel ni yàlla dafa wax ak arab yi dama leen fekkoon ngeen nekk peuple boo xamante ni peuple bu ñàkk xam ngeen peuple bu ignorant ngeen peuple bu impie ngeen peuple bu ñàkk xam ma tànn ci seen doom tànn kenn ci yéen yónni ko jox ko leer ngir mu indil leen li ñuy tuddee njub ak sagesse njub mooy droiture justice indil leen sagesse sagesse mooy leen jikko yu rafet donc mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam source la ak ressource tegtal la ak exemple yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy doog a tàmbali woote ak laataa muy woote yàlla am na fu mu jaar ak moom ba mu juddoo ba keroog muy woote yàlla def na ko mu nekk koo xamante ni ku jub la ku baax la ku tabe la ku yaru la ba waa dëkk bi tuddee ko al amin mooy ku ñu wóolu bis jot waxtu jot ci xaare Xuraa Jibril feeñu ko xamal ko yëgal ko wax ka ni yonent la bu ñu tànn yónni ko ci jaami ngir mu jottali leen leeru yàlla génnee jaami ci lëndëm yóbbu leen ci leer génnee jaami ci ñàkk yóbbu leen ci am génnee jaami ci feebar yóbbu leen ci wér génnee jaami ci tumuraanke yóbbu leen ci sutura léegi yonent bi daal di woote ba mu yegsee defar ay bernde woote berndeel waa màkk yëpp ñu laaj ko yonent bi lan mooy waral woote bi ak bernde yi mu ne leen dama leen woo ci benn baat boo xamante ni man ak yéen ñoo ci bokk yam muy baatu laa ilaha illallah ñoo leen ñu ànd jaamu benn yàlla waa màkk ne ko ñu ëpp ci jotaay bi ne ko ñu bëgg ñu bàyyi sunu yàlla yëpp jaamu sa yàlla yow kese bu ko defee nga jël pouvoir bi jël alal ji foofu lu ñu ci mën a déggee mooy diine mooy nit ki lépp lu mu gëm walla lépp lu mu bëgg loolee day wëlbatiku yilif ko moom ko donc ci ginnaaw gëm-gëm walla ci ginnaaw religion pouvoir mi ngi ci richesse mi ngi fi loolu moo tax ñu bari ci àdduna di jàng xam-xamu diine ngir enrichir aussi wala ngir ut si pouvoir pour dominer yeneen jaam yi ngir seen bopp mais defuñu ko te yàlla tax loolu am na ci diine ñi nga xamante ni ñoom foofu la ñu gisee ñooñu dañoo weddi yonent bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm yonent bi ñooñu dañu ne kii mësul fen mësul wax loo xamante ni du dëgg mësuñu ko xam ci caaxaan mësul waxee bakkenam kon boog nañ ko laaj ba xam yàlla boobee mu ñuy wax anamu ndax mën nañ koo gis yonent bi ne leen jógu fi mi ngi teew mi ngi ànd ak ñun waaye amul bërëb bu fekkee ni day am bërëb
fenn rek mooy bërëb boobu mooy borom xol bu sell foofu rek lay feeñ. ñu mën ci am beneen dégg-dégg buñ ne xol bu sell xol bu set comme daanaka war nañoo mën a xam lan mooy tilimal xol. ñu laaj Yonent bi comme xol bu set mooy tax ñu mën a gis sunu borom, moo tax ñu mën a àgg ci sunu borom, léegi naka la ñuy def ba sunu xol set ak lan mooy tilimal xol. Yonent bi ne leen li nga xamante ni mooy tilimal xol mooy bokkaale yàlla, jàpp ne am na beneen yàlla bu dul yàlla. loolu bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ni ñoo gën a màgg, muy bokkaale. kon da ngeen di jàpp ni amul benn buur bu dul yàlla, te man mii Muhammad ndawam la, te moo ma yónni ci yéen ngir ma wommat leen yóbbu leen ci yàlla. foofu Yonent bi ñaari dimension la fay taxawee. benn dimension bi mooy dimension yónnent yàlla, jottali kàddu suñu borom. beneen dimension bi mooy dimension sëriñ, wasila, jël jaam yi àggale leen ci yàlla. foofee ñi nga xamante ni ñoo gëm nangu, mooy ñi nga xamante ni ñoo tudd ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu Yonent bi dafa summi mbubu Yonent bi sol mbubu wasila, muy seexul murabbi war leen tarbiya, tarxiya leen, tarsiya leen. tarbiya mooy yar leen ba ñu yaroo, muy raxas seen xol yi. tarxiya leen mooy àggale leen ba ci yàlla. tarsiya leen mooy wàccewaat leen ñu doon ay jaam di liggéeyal yàlla ci di jaamu yàlla ci jaamu yàlla bu sell. donc foofu Yonent bi tàmbale leen tarbiya. premier charte yi nga xamante ni moo njëkk ci tarbiya, Yonent bi daf leen ne bu leen dee leen tudd yàlla lu bari ndaxte cër bi nga xamante ni mooy kër yàlla ci yéen mooy xol. te xol ndox mi nga xamante ni moom lañ koy raxasee mooy ndox nuurullah. ndox moomu yàlla mi ngi ko denc ci kàddu laa ilaha illallah. loolu loo koy gën a tudd muy raxas sa xol, loo koy gën a tudd muy raxas sa xol, loo koy gën a tudd muy raxas sa xol. looloo tax ñi jëm ci yàlla ñu leen di tuddloo yàlla lu bari. kon tudd yàlla du ay woy, du ay caaxaan, du pour xumbal, du pour passion kese, mais dafa am li nga xamante ni moom moo ko tax a jóg, mooy raxas xol. et su boobaa il fallait que mu ànd ak lu ñuy tuddee connaissance de cause. li ngay tudd foo nga xam ko pour mu bañ a nekk ay woy, wala mu bañ a nekk divertissement, wala mu bañ a nekk caaxaan, wala mu bañ a nekk concurrence kan moo dàq baat, wala kan moo dàq sikar, wala kan moo gën a mën a taxaw sikar lu yàgg. mais mu nekk benn forme de pratique religieuse boo xamante ni objectif am mooy purifier le cœur. te loolu dafa war a ànd ak lu ñuy tuddee connaissance de cause. connaissance boobu moom la ñu indil mooy xam-xamu xam yàlla, mooy xam laa ilaha illallah bi ngay tudd lan lay symboliser. mooy dara nekk ko fii lu dul yàlla. cela veut dire que ni yow loolu bu fekkee ni da nga fay gis lenn, wala nga fiy yaakaar lenn, wala ngay yaakaar kenn, wala ngay jubli ci keneen, wala ngay xaar lenn ci kenn, wala nga yaakaar ni kenn mooy dogal ku dul yàlla, bàkkaaru bokkaale dugg na ci sa xol. te xol il faut que ñu xam caractère yi nga xamante ni noonu la ko yàlla bindee. yàlla mi ngi bindee xol ci ñaari caractère. benn bi mooy bëgg ak ragal. ragal ñaar la: ragal safara wala crainte révérentielle, muy ragal ñàkk li nga bëgg. parce que doomu aadama bu fekkee ni xamul, su boobaa dañ koy xëbal. moo tax yàlla ci alxuraan dafay avertissement, muy di informer jaami ne leen jaar leen ci yoonu njub bi, baax leen, jub leen, def leen lu baax, gëm leen yàlla, ragal leen yàlla, topp leen yàlla. sinon bu ngeen ko deful
am na safara soo xamante ni mi ngi lay xaar te safara boobu du épargner dara bu ñëwee lay lakk lépp te mbugal lay nekk boo xam ne mbugal bu éternel la ndax dee du am foofu te bu ñu la lakkee ba sa der xëm ba nga xamante ni dootoo yëg metti dañ lay defaraatal der bu bees continuer di la lakkaat kooku yàlla day xëbal mu ne nag bu fekkee ni gëm ngeen yàlla topp ngeen yàlla ragal ngeen yàlla di jëf lu baax di wax lu baax di yaakaar di xalaat lu baax di ko jëfe te yàlla rek tax su boobaa yàlla dina leen dugal àjjana boo xamante ni bànneex bi fa nekk kenn mënu koo natt am na ay jigéenu urul ay ni am na lekk façon lekk boo bëgg am na fa am na ay géeju sàngara géeju meew géeju lem ay kër yoo xamante ni kenn xamul nu mel daanaka lépp li fa nekk ci bànneex kenn xamul nu mu toll loolu mooy dige te loolu dañ koy def ñi nga xamante ni ñoo xamul mais ñi nga xamante ni nag xam ni dëgg dañoo xam ni yàlla war nañ koo mën a jaamu wala topp ko te duñu xaar àjjana duñu ragal safara war nañoo mën a jaamu yàlla te bëgg yàlla rek tax ndaxte cause bi nga xamante ni moo tax yàlla amal ñu mooy ñu xam ko wéetal ko jaamu ko mooy la cause de notre existence te cause boobu amour la parce que bañ laajee yàlla lan moo tax nga amal doomu aadama dafa ne damaa nekkoon kenn amul ma bëgg ñu xam ma looloo tax man ma amal kon mbëggeel ci xol pour yàlla la boo bàyyee yàlla bëgg jabar bëgg doom bëgg soxna bëgg alal bëgg àdduna bëgg jigéen bëgg confort ba mu gënal la sa borom ba nga xamante ne sa énergie yëpp ci loolu nga koy dépenser ci loolu nga koy orienté fàtte sa borom su boobaa loolu yëpp day tilimal xol donc bëgg leneen lu dul yàlla day tilimal xol moo tax foofee lañ lay digalee ni yow mi bëgg dem ci yàlla da ngay dëdd loolu yépp jublu ci sa borom ci ginnaaw loolu xol ñàkk xam tey waral rëy soxor iñaan ngistal bokkaale sunu borom kon ñàkk xam yàlla boobu nga xamante ni mooy jur hypocrisie égoïste vanité jalousie superbe mooy complexe de supériorité wala complexe d'infériorité nga xamante ni li koy jur mooy ignorance donc benn saafara rek la am muy connaissance de cause connaissance de Dieu donc xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xamu xam yàlla moo lay mën a permettre que nga mën a mucc ci vices yooyu muy feebaru xol yooyu muy rëy soxor iñaan ngistal ak bëgg leneen lu dul yàlla lenn rek moo la ci mën a muccal muy xam-xamu xam yàlla donc xam-xamu xam yàlla bii nga xamante ni moom la ñu Cheikh Moussa indil exposé ñu ko mu nekk connaissance boo xamante ni ñi ngi ko denc ci biir baatu laa ilaha illallah nga xamante ni mbóot la boo xamante ni Sëñ Tuubaa nee na dafa sori te yellawul ñu koy def ci ay téere lenn rek moo mën a tax nga am ko muy nga jaayante ki nga xamante ne xam na ko ngir mu xamal la ko noonu loolu nga ko mën a amee boo ko xasee ba xam di nga sellal sa xol te boo sellalee sa xol da ngay dugg àjjana laataa nga fiy jóge donc cause bi nga xamante ni moo ñu boole mooy xam-xam boobee bu ñu xamee loolee ba pare doon ay frère ci yàlla wëlbatiku di ànd di jaamu yàlla ci toolam bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee l'islam mu nekk xam-xam boo xamante ni ki nga xamante ni moom la ko sunu borom xamal yónni ko pour mu def ko ci jaar yi dafay taxaw taxawaayu yonent taxaw taxawaayu sëriñ mooy lan mooy docteur taxaw taxawaayu docteur bi nga xamante ni mooy faj jàngoro xol yi te bu duggee ci phase boobu nga ñuy dugg ci phase tarixa li nga xamante ni moo ko tax a jóg mooy tarixa hôpital la bu ñuy fajee jàngoro xol yi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tarixa yi di wuyoo ay sëriñ ñooñu ay docteur lañ yoo xamante ni ñoom dañoo war a faj jàngoro xol yi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ay taalibe ñooñu ay malade lañ yoo xamante ni
ñoom dañoo feebar te dañoo war a faju ba wér. donc joxuñu seen bopp sëriñ bi pour que sëriñ bi ràmm leen yóbbu leen àjjana. sa ñu mën na leen a ràmm yóbbu leen àjjana, mais ak ràmm boobee la gars yi bëri comprendrewul. ràmm bi ñu bëri dañoo yaakaar ni da ngay jël sëriñ bi jox ko sa bopp di ko liggéeyal di ko jox àddiya yemal xiyaam bis bu ñuy àttee sëriñ bi ràmm la. sëriñ bi jàngaleewul noonu ràmm. sëriñ bi ràmm la day tolloog nga feebar yëg ni sa yaram am na lu ci nekk loo xamante ni jaaduwul nga jóg dem hôpital seet docteur bi nga xamante ni moo fa nekk dem da ngay jaar direction wax li nga xamante ni moo lay metti ñu yebal la ci docteur bi nga xamante ni moo la war a consulter mu consulter la yëgal la li nga xamante ni moo nekk sa yaram bindal la ordonnance nga jox la ndigal tere la bindal la ordonnance nga dem jënd ordonnance bi defee ko ni mu la ko digalee bàyyee ko ni mu la ko teree bu ko defee boo ko respecté di nga am wér-gu-yaram. noonu ne nga xamante ne noonu lay demee ci saayir noonu la ko borom bi dafay jàngalee ci baatin. bu ko defee noonu nga xamante ni noonu ngay dem ci saayir ba am wér-gu-yaram noonu tamit nga war a demee seeti docteur boo xamante ni docteuru xol la nga jox ko sa bopp mu wax la li nga xamante ni moo nekk ci yow. digal la tere la nga jëfe ko benn diir sa xol set wecc yàlla wàcc ci xol boobu ngay dund àjjana te deewoo ko. noonu nga mbir mi war a demee mais warul nekk loo xamante ni da ngay ñëw jox nit sa bopp yaakaar ko di ko tuddwoo di liggéey di ko jox ba pare yaakaar yomal xiyaam pour mu génne la ci Sëñ Tuubaa jàngalewul loolu. donc il faut que ñu réformer waat il faut que ñu yeesalaat ni ñuy toppee sëriñ. yonent bi moo njëkk pratiquer loolu parce que ñi nga xamante ni ñoo ko njëkk topp ngir mu yóbbu leen ci yàlla yonent bi daf leen ne dee leen tudd laa ilaha illallah mais ba pare ne leen indi ay tere bu leen sàcc bu leen fen bu leen njaaloo bu leen rey nit bu dee jigéen la bul jural sa jëkkër doom boo xamante ni du doomam. loolu mooy premier ndigal yi ay tere la. boobu julli amagul woor amagul natt asaka amagul dem Makka amagul boobu baatu laa ilaaha illallah ngay tudd ba pare di éviter di def bàkkaar yi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa tuddee ci Masaalikul Jinaan les vices extérieurs muy sàcc fen njaaloo rey nit crime ak jural sa jigéen jural sa jëkkër doom bu mu jurul. loolu mooy charte yi ba pare di tudd laa ilaha illallah boobu alxuraan amagul julli amagul woor amagul dem Makka amagul. def na ba tarbiya na taalibe yi lu toll fukki at ak ñaar laataa rañaan bi di ñëw ñu koy doog a jox julli mu nekk jumtukaay jullit ñi di nekk dugg ci diine lislaam di dee di dem àjjana te julliwuñ wooruñ nattuñ asaka demuñ Makka lenn rek la ñuy dem am Pastef di fexe ba bàkkaaru biti yi ñu téye ci seen bopp ba pare fexe ba xeex ak bàkkaaru biir yi parce que yii ñooy bàkkaaru biti yi comme ni ma ko waxee ni bokkaale yàlla fen sàcc njaaloo rey nit ak jigéen boo xam dafa nekk ci buumu sëy bi mooy yooyu mais dafa am yeneen bàkkaar yi nga xamante ni ñoom ñoo ko jur moom la ñuy Sëñ Tuubaa di tuddee les vices cachés mooy yan mooy rëy iñaan soxor ngistal yëg sa bopp yooyu ñoo nekk ci xol yooyu la ñuy tuddee les vices intérieurs te vices yooyee bu fekkee ni nit ki raxasul xolam ba génnee ko vices yooyu bis bu ñu nit ki deewee bañ dugal ko ci bàmmeel mooy soppali ku nekk ay insectes ay serpent ay jiit ak yooyu di ko màtt noonu la mbir mi demee. léegi nag sëriñ bi ngay jox sa bopp nag mooy fexe ba génne vices intérieurs yooyu raxas purifier sa xol léegi sa xol bu puré rek yow dootoo mën a def les vices extérieurs yi dootuñ mën a am manifestation. buñ demee nag ba nga set ci baatin set ci saayir rek ñu bàyyi la nga dem liggéeyi defar sa àdduna defar sa alaaxira noonu la mbir mi war a demee mais nekkul ni sëriñ bi da nga koy jox sa bopp bu deewee doomam donn ko doomam boobu bu deewee sëtam donn ko yow taalibe nga sa doom taalibe la sa sët taalibe la ba abadan loolu du dëgg
donc il faut que ñu informer nit ñi wax leen li nga xamante ni loolu mooy tarixa hôpital la sëriñ docteur la taalibe malade la taalibe bu demee malade bu demee hôpital bu fajoo ba wér daa war a ñibbi këram. sëriñ bu fekkee ni nag sëriñ ci wàllu boppam daa bëgg doomam dem sëriñ su boobaa fa mu jaar ba doon sëriñ na fa jaarale doomam. ndax Ibrahima waxoon na ko sunu borom teralal ma bërëb bi jàppal ma sama njaboot barkeel leen yàlla ne ko waa baax na dinaa la ko defal ne dinaa la teralal bërëb bi dinaa la barkeel sa njaboot mais dinaa la yëgal dara sa njaboot ku ci teg tànkam fi nga teg sa tànk dinaa ko téye ni ma la téye mais ku ci wàcc yoon dinaa maandu ci moom. donc mbir mi liggéey la topp ñu kenn ngir lenn kuñ fiy topp rek yàlla moo tax bu ñu demee ba mënatuñu am yàlla rek su boobaa dañuy seet feneen seeti keneen ànd ñoo kenn tamit ci lu dul yàlla képp ku yaakaar ni am na lenn ci yow loo xamante ni lu dul yàlla lu ñu intéressé rek juum nga te jaamu yàlla dëgg-dëgg bu ñu ko tegee fi nga xamante ni moom foofu lañ ko waroon teg kon dëkk jullit yëpp ay développé ci àdduna te boo gisee boo xoolee àdduna dëkk jullit yi ñoo ci gën a pauvre lan moo tax parce que religion noonu mu la mënee yóbbu ci yàlla noonu mu la mënee fexe ba nga mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira religion tamit bu fekkee ni teguwul ni fu mu war a tegu noonee la mën a nelawal tardel la ci àdduna parce que da lay gëmloo suba fàtte loola tey te yàlla du doxalee noonu ndax ñetti fan rek ñoo am démb tey ak suba ñëwagul sa yoon nekku ci démb weesu na mënatoo ko dabu tey rek la kon moment bii rek nga am bu fekkee ni nag philosophiquement tey nga ko ni nga ko war a téye ni ko yàlla bëggee su boobaa tey bi dana réparer erreur yi nga defoon suba ba pare promettre erreur yi nga defoon démb ba pare promettre li nga sa suba foofu yàlla dafay jox exemple comme agriculture da ngay semer tey labourer tey pour récolter demain la nga semer woon démb labourer ko moom ngay récolter tey la ngay semer tey moom ngay récolter suba moo tax Cheikh Moussa doon ñu wax naan liggéey mbay moo ma ci doy baatu laa ilaha illallah moo ma doy ci jaamu yàlla Serigne Touba ma ci doy ndax Serigne Touba dafa ne innallaahi minallaahi ci yàlla laa jóge te ci yàlla laa jëm ay na muridullaahi ana ñu na mu dem ci yàlla ñu ñëw murid mooy ki nga xamante ni mooy dem ci yàlla mais yoon bi nga xamante ni moom lay jaar parce que murid mooy aspirant mooy kiy dox di dem mooy l'étudiant mooy l'aspirant mooy le chercheur mais yoon bi muy dox yoon boobu siraatal mustaqim la dëgg la yoon yi nag bari nañu mais benn yoon du àgg ci yàlla lu dul yoonu dëgg siraatal mustaqim mooy àgg ci yàlla moo tax ci Fatiha boo ci àggee nga ne yàlla ihdina siraatal mustaqim yow yàlla wan ma yoon bi jëm si ci yow bu sa ñaan nangoo yàlla da lay envoyé xaritam muy yonentu boobu nga jox ko sa bopp kooku jël la yóbbu la ci yàlla noonu la mbir bi war a demee kon ku sa julli nangu woon mooy que ni boo sëlmalee rek da ngaa war a am sëriñ bu loo xam ne moo lay womat yóbbu la ci yàlla sëriñ boobee la ñuy tuddee seexul mu rabbi boo amul seexul mu rabbi nag boo xamante ni moo lay yóbbul ci yàlla su boobaa da nga war a yam ci imaamu raatib parce que imaamullaahi mooy ki lay yóbbu ci yàlla moom la sunu mbokk laay di yàq di wax limaamullaahi mais du limaamullaahi imaamullaahi la bu fekkee ne jote woo imaamullaahi nga yem ci imaamu raatib ci jàkk ji mu lay jiite waxtu julli juróom woor weeru koor natt asaka dem màkk lépp lu war ci sa wàllu saayir mu wax leen noo koy defee su boobaa mën nga ci am yërmande yàlla moo tax Cheikh Moussa doon wax naan charia daf ñoo dab waaye àggul fañ jëm waaye charia ku ko jëfee te rafetal ko yàlla mën na la yërëm yóbbu la àjjana mais nag li ñu tax a jóg mooy àgg ci yàlla te charia mënuñu yóbbu ci yàlla aqiqa moo ñu mën a yóbbu ci yàlla te imaamullaahi moo la mën a yóbbu ci aqiqa jaareel la ci tarixa gaal la
géej gi nga xamante ni ci lay gaal gi di daw géej googee la ñuy tuddee maxrifatu billah. dëgg la. di la yóbbu ci dëkk bi ñuy tuddee aqiqa. dëkk boobee boo fa demee nag borom dëkk bi mooy borom bi te foofee ku fa dugg ñaar amu fa ñett amu fa ku fa dudd rek doon yàlla. dootoo gis dootoo wax dootoo tudd dootoo yëg dootoo jublu ci keneen ku dul dootoo bëgg kenn ku dul yàlla. donc liggéey bi noonu la demee te liggéey siraatal mustaqim dafa nekk loo xamante ni bu fekkee ni jaar nga ci teg ko fi nga ko war a teg su boobaa di nga développé ci saayir di nga développé ci baatin. kon cela veut dire que suñu dëkk musulman yi suñu dëkk jullit yi ñu ci ëpp ay jullikat lañ mais duñ jullit dëgg ndax bu fekkoon ni jullit dëgg lañ ñu dawal programme islamique programme boobu dafa am développement temporel ak développement spirituel. waaye bu fekkee ni nag dañ la ko jàngalee noo xamante ni jël yàlla teg ko ci benn trône boo xamante ni da ngay war a di julli sa julli bi mu la koy defal ci trois ngay woor sa woor bi mu la koy defal ci trois ngay natt asaka mu la koy defal ci trois ngay dem maak mu la koy defal ci trois ngay saraxe mu la koy defal ci trois nga yaakaar ni bis ci boo ñëwee sa trois boobu dañ lay ubbil trois bi ne la sa say julli ngi nii say woor nga seen su boobaa perception boobu moo fausse. déedéet yàlla doxaleewul noonu. yow julli da ngaa ne dañoo ñu ne julli balaa ngay taxawal julli ñu ne na nga yéene lan mooy yéene ci jëmmu xol loolu mooy da nga war a raxas sa xol ba pare naka la ñuy raxasee xol mooy doo ci bëgg dara lu dul yàlla après ngay loo war a raxas cër yi boo raxasee cër yi ba noppi naka la ñuy raxas cër yi dëgg-dëgg yooyu yëpp ay symbole la naka la ñuy raxasee cër yi mooy cër yi doo ci jëfe lenn loo xamante ni du yàlla ñu ne la taxawal fu set ndox mi na set yëre yi na set fi ngay jullee na set loolu mooy ñu ngi lay yàlla ñu ngi lay insérer pour nga am état de santé yàlla ñu ngi bëgg nga am éducation hygiénique pour nga mën a am wér-gu-yaram boo ko respecté ba pare ñu ne la jublul penku loolu mooy penku loolu mooy yow da ngaa war a jublu penku ñu ne ci biir julli bi bul wax ak kenn ku dul yàlla loolu ñu lay bëgg a dégg mooy que ni lépp looy wax tamit en dehors de julli bi yàlla rek nga war a waxal war a wax ak keneen lépp looy wax wala wooy def da nga ko war a def te yàlla tax nga wax ak yàlla ci biir julli bi yàlla ne la dégg naa la boo sëlmalee nag yàlla xool ndax yow li nga wax ci biir julli bi loolu ngay def wala doo def loolu bu fekkee da ngaa def leneen yàlla mu ne da ngay fen julli woo léegi julli boobu la gars yi di waaj a fayoo da ngay sëlmal dem def leneen su boobaa dañuy perte léegi nag su boobaa boo waxee yàlla ba pare yàlla danaa ne dégg naa ko boo ko jëfee nag mu jàpp ko léegi jëf joojee nag moom lañ lay dencal muy jëf ju baax ci te nga jëf ko nag mu sell nga jëf ko te yàlla rek tax jëf joojee nag mooy li ngay ji nga xamante ni yomal xiyaam nga koy góob ak àdduna ak àllaaxira nga koy góob noonu lañ liggéey bi di demee suñ ko góob fii góob ko fële moom la Cheikh Moussa doon ñu léebu naa ñu liggéey jaamu yàlla mbayee ma ci doy ñëpp di ko déggee mbayu saayar bi mais mbayu saayar bi tegtal la parce que suuf soosee nga xamante ne ci la ñuy bayee lu jëm yomal xiyaam du suuf si mooy suufu xol la xol suuf la nit mooy bay kii boobu nit mooy bay suuf soosee mais doomu aadama nag mooy bay suuf si li ñuy bay ci suuf si jëmm lay dundal waaye li ñuy bay ci suuf soosee ñuy wax xol te nit di ko bay boobu ruuxu moo koy dundee yomal xiyaam mbir mi noonu la Cheikh Moussa doon junj léegi nag bu fekkee ni yow sa biiru jëmm ji moo la jiital ba nga fàtte sa biiru xol nga xamante ni fu ñu la fekk loo def sa biir bii rek nga jiite woo su boobaa moo tax baatu Sëriñ Saaliw boobu mu doon wax naan nit ku nekk am na ñaari biir bu takkook jëmmam ak biir bàmmeel boobu nag du bàmmeel mooy xol ndaxte nee nañ nit ci àdduna ñeent ñoo ànd ak moom àdduna alalam ay mbokkam ak jëfam àdduna boo ko jàppee jàpp la boo ko jàppee jàpp la boo ko jàppul jàpp la yow yaa xëy rek yeewu gis àdduna rek jàppal ko sa bopp bëgg ko mais àdduna moom jàppul kenn àdduna boo ñaawee bokkoo boo amul bokkoo boo màggetee bokkoo boo feebaree bokkoo
kon àdduna wóorul sa alal bis boo deewee dootoo fanaan ci kër gi neem yaa ko tabax dootoo ci fanaan da ngay génn say mbokk ñooy des ñu ñëw dañ koy waajal li ñuy njëkk laaj kañ lañ koy denc mooy troisième étape bi ñoom mën nañ la gunge ba ci buntu bàmmeel bi luñ la bëgg duñ dugg ci bàmmeel bi dañ lay defar tàggu la ñaanal la fi daawul la yàlla fekkoon na nga fi daawul sa bopp changé sa tur lu ñuy tudd néew bi dootuñu tudd lenn néew bi la ñuy wax tuddatoo tur bi sax retiré nañu léegi nag say jëf rek ngay fekk sa biir bàmmeel yàlla na fekkoon foofu nga jëf loo xamante ne vraiment def ko te yàlla rek tax loolu moom mooy réalité bi nga xamante ni mooy réalité temporelle bi mais yàlla bëgg nag te yooyu mënoo ci mucc parce que àdduna ci nga nekk foo nga bëgg lu baax dëkk fu baax lekk lu baax am soxna yu baax am doom am njaboot bu baax dund bu baax dagan na waaye nag am nga capacité dund bu baax fii dund bu baax fële moom la ñaan mi di wax naan rabbana fi dunya mu ngi noonu donc lépp intelligence la ak connaissance ak conscience léegi nag bu ko defee nga mën a nekk responsable gérer sa vie réaliser wu te su bu fekkee ni tu es un responsable di nga noppal say mbokk di nga noppal sa sëriñ noppal sa bopp dina noppal sa sëriñ mais bu fekkee ni tu es irresponsable da ngay sonal sa bopp da ngay sonal say mbokk sonal sa sëriñ te sëñ bi du la mën a dàq parce que sëñ bi docteur du dàq malade taalibe malade mais sëriñ bi bu sañoon am malade boo xamante ni dina dégg ndigal waaye boo ñëwee rek ne sëriñ bi laa bëgg nekk ci daara ji ba kañ te lu la neex ngay def lu la neex ngay def te sëriñ bi mënu la tere dara mënu la digal dara te yaa ngi ci daara ji sëñ bi mënul ci yow dara da ngay sonal sëriñ bi mais nag sëñ bu nekk dafay soxla am taalibe bu responsable bu ko defee nga xamante ne balaa nga koy digal sax xam na lan ko war a wax nga xamante ne su boobaa sëriñ bi sa nawle rek lay nekk boo ñëwee toog da ngeen di waxtaan rek te bu ngeen di waxtaan affaire bi day fluide nekk lu naturel sëriñ bu nekk taalibe boobu lay ñaan yàlla waaye nag sëriñ yi ñëw ëpp nattu ñëpp parce que ñu ci ëpp taalibe yu dof rek la ñu am te nag dafa bëri tamit sëriñ yu dof sëriñ yi nangu njëbbal te xamuñu yàlla sëriñ bu dof moom taalibe bu dof rek lay am léegi nag confusion totale la corruption dans le domaine spirituel corruption dans le domaine politique duñ dem fenn yéeféer yi li tax ñu raw ñu parce que yéeféer yi ñoom yomal xiyam bokkul seen affaire ñoom àdduna lañ bëgg dañ koy lijjanti te àdduna duñ ci maslaax ndey duñ ci maslaax waaye duñ ci maslaax kenn day mag tegu ci yoon affaire yi jaay roon bu dul loolu fital yi génn wax ji jeex parce que ñoom amuñ yomal xiyam ñoom seen àdduna day baax baa mu yàqu bu fekkee ne dañ fi nar a toog te du baax ñu dee moo leen ko gën a fii nag comme dañoo gëm yomal xiyam ah su boobaa bu ñu lay sàcc sax ñu naan la muñal léegi politicien bi da lay sàcc jox sëriñ bi sëriñ ñu naan la muñal yàlla baax na àjjana am na bu ko defee nelaw loola fii nelaw loola fële looloo fi am coalition politico religieux bu ko defee ñu tënkuñu ci benn genre cercle vicieux boo xamante ni du ñu réaliser wu fii te yomal fi am dara wóoru fa léegi ni ñuy def dañuy nekk ay xar rek topp leen il faut que ñu révolutionner changer carte gi yàlla jox nañu xel Cheikh Moussa foofu la ñuy invité daal ñu jëfandikoo leen seen xel yi jëfandikoo leen seen xel yi jëfandikoo leen seen xel yi nañu jëfandikoo yàlla moo ñu ko njëkk a wax xanaa yéen du ngeen réfléchir xanaa yéen du ngeen méditer jaamu yàlla wax taxul kenn torox jaamu yàlla taxul kenn tumuraay jaamu yàlla taxul kenn ñàkk lenn ci àdduna boo demoon Dubaï tey ngay xam ne c'est possible Dubaï tey ñëwuñ dara États-Unis te ay jullit lañ ay jullit lañ boo demee tey jii bu ñuy defar dëkk dañuy dem gis leen ñu dagg désert bi defar infrastructure yi defar canalisation yi avant ñuy defar kër yi
nga ñëw fii ci suñu dëkk yi balaa ngay defar ay canalisation infrastructure ngay njëkk defar loolu yëfi dof la. inondation bi bu ñëwee jàpp ñu naan inondation gouvernement bu ñëw promettre ñu dina fi dindi inondation bi 12 ans 2 mandats mënoo sax dindi inondation mënoo fi amoo autosuffisance alimentaire amoo système d'éducation bu baax amoo dëkk yi Almadies moo gën a cher ci Sénégal te chaque année mu am inondation bo doo comprendre tarixa yi amul benn tarixa bu ci développé dëkkam Touba gis ngeen ren inondation bi ci màggal ci am na ñu bëri dañuy xuus di màggal pour kañ ba kañ daa moom capacité sax développer sa région te yow yaay réclamer patrimoine divin mais nañu xoolaat mbir yi les religieux yi ñoo gën tardé ci Sénégal Ndakaaroo gi fenn développé wul Sénégal te ñu ne 99% ay jullit lañ liñ gëm lu ñu jariñ bu fekkee ni ñun liñ gëm mënuñu répondre ci liñ soxla mais nañu xoolaat mbir mi kon ñi ñuy jàngal la wala l'islam mat na mais ñi ñuy jàngal l'islam ñooñu ni ñu koy jàngalee moo matul. nañu changé carte bi waxtaan débat yàlla du patrimoine benn tur wala du patrimoine benn tarixa du patrimoine Mbàkke du patrimoine Si du patrimoine Faal du patrimoine Ñas du patrimoine kenn moomu ko ku ci nekk tu es libre de penser et de poser les questions yi nga xamante ni moom la sa réalité d'aujourd'hui di demander ak sa réalité future nga ñu libérer esprit yi l'esclavage culturel dafa doy l'esclavage religieux dafa doy dañoo war a libérer sunu bopp Cheikh Moussa indil nañu xam-xam boo xamante ni daf ñuy libérer daf ñuy permettre ñu réaliser ko Cheikh Moussa indiluñu xam-xam boo xamante ni dañ koy am ba pare topp ci ginnaaw sëriñ di woy ba abadan noo det wala di fecc wala ay spectacle yooyu taxuñu jóg li ñu tax a jóg mooy tey jii dañoo war a fexe ba suba d'ici képp koo xamante ni day jiite Sénégal da ngay xam yàlla par force waaw dañ lay poser question xam nga àdduna waaye ndax xam nga yàlla parce que dëkk bi dëkk ñu gëm yàlla rek da ngay xam àdduna xam yàlla xam réalité yi nga xamante énergétique bi ñuy animé bu fekkee ne xamuloo ko mënoo ñu jiite demal nga jiite yéeféer yi yéeféer bi fi ñëw tamit dañuy indi plan de développement ñu xool bu ñu amalee utilité ñu jël bu ñu amul utilité ko ñu sànni sa xaj ba pare protéger suñu identité culturelle religieuse loolu la nit ko am ful la di def di nuyu ñëpp di sant ñëpp di xam ni leer gi nga xamante ni moom la ñu Cheikh Moussa indi leer gi rasulullah moo ñu ko njëkk indil rasulullah looloo tax ñu koy gàmmu di waxtaane ay jikko parce que leer gi moom la mooy lumière bi nga xamante ni tey jii moo yéwénal arabe yi moo yéwénal perse yi moo yéwénal l'empire ottoman moo yéwénal lépp luy yéwén leer gi la képp ko amul leer bi développement bi ngay am day nekk un développement partiel mooy bi européens yi dem tey jii boo demee Europe ils sont bien développés temporellement mais spirituellement ñëpp a feebar ñëpp a ami problème balaa ngeen ko doon xam ngeen dund ci biir Tuubaa bi da nga gis koo xamante ni yor na àdduna ak lu dul jeex mais xolam neexul parce que xol mooy li nga xamante ni la source du bonheur éternel foofu la ko yàlla denc bu fekkee ni sa xol gëmuloo yàlla sa bonheur ça sera temporel et fugitif mais doo am mukk bonheur éternel te su boobaa sa bonheur temporel boobu yàlla la lay bàyyi nga savourer ko ba sa temps jeex su ko jóge fi moo tax yàlla il est trop patient li muy def xam na donc raison boobu moo tax ñuy gàmmu yonent bi indil nañu loo xamante ni moo ñuy sauver fii di ñu sauver suba te sirru boobu muy essence boobu moo jaar ci Serigne Touba jaar ci Cheikh Moussa yegsi ci ñun ba tax tey ñuy sant di màggal di gàmmu di dund kon gàmmu ñun on a bien des raisons pour le faire ku xamul raison gàmmu rek ñun xam nañu raison gàmmu wala kuy di nga gàmmu ñëwal ñu jàkkaarloo ñu wax lan mooy raison ñun ñuy gàmmu te gàmmu sax warul ne nekk bis bu nekk sax dañoo waroon di gàmmu wax ji jeex ñoo ngi siyaar ñëpp di sant di ñaan yàlla nañu gudd fan ak wér nangul ñu sunu jaamu yàlla jaajëf. bur yàlla la ilaha illa